jere ngeen jeuf mbokki internet yi Allah yu fa ba sa tv bu fekke kan nga ci sen bi abonel bu faati di like li di video yi ndax likoy may dole ci la bokum ki nga xane bi nek moy selben dom nek ben voyante manaka am ben pa set kat bu jigena bu nekke fi ci sunu remi di senegal koko di selben dom nak ay atangi ni yo xane bi dal li di lambo sa bu amé dal mom day guen dal di wax li nga xane bi mom moy gis gisam wala li nga xane bi mom la gis ci li nga xane bi mo ci lambo jojale ndax ki nga xane bi nak moy selben dom tamal nako don defal ñi nga xane bi ñoy sénégalais yi sa bu apa lambo di am rek wala lu melni ay football dal dina ci joxe la nga xane bi dal mom moy verdict ba nami mujjé amna lambo yo xane bi dal ki di selben dom daana wax naan ki dal mom moy daana té finalement non la dan démé ki di selben dom nak bi yon nak senegalay yep diko xaar ba xam digante ki nga xane bi moy mutlo ak ki nga xane bi moy ama balde ba xam mom nak la ci taxawé ba xam mom day weydi joxe li nga xane bi moy app limi gis ci lamb ji wala da fay neutre comme nim ko defé ci yenn lamb yo xane bi jall na koko di selben dom nak fimtuli xel ci bari ci mom la ni nek mu wax len combat bi nga xane bi dal li ci dess bari tul digante ki di ama balde ka ki nga xane bi moy mutlo